may soxna may mi nga xane ci njabotu Serigne Touba gile bokk mi ngi gane aduna 1925 ci njaarem mu am soxna mam xari di wajuram mu am particularité ak jaklel go xamne gi njabotu Serigne bi ñiko ci am bariwul ndax Serigne bi ci bopam moko leewu tudde ko soxna may ci njaarem xam nga mo Serigne bi li nek bariwul ndax 25 la Serigne bi di 27 kon ci wair li nek bariwul waye bimu fi joge ki nga xane mo Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke moy ki nga xane mo fi nek Serigne Touba mo wuf njabotu Serigne Touba gep rawatina doomi nak mom ak ñeneen ñep Serigne Mamadou Moustapha yor leen yar leen yar bo xamne bi manam lañu yare doomi soxna ko ci mata jangul mu yubul fa nga mëna jangé fa nga wara jangé nga jangé fa topoto leen topoto bo xamne bi niwna lu ko mak di topoto rakam waye ndax bobu mom lolu du lu yeme ndax doomi Serigne Touba nga nek fi mak ñu waccala njabotu Serigne bu mak bi Serigne bi ñep il faut da nga len top Serigne Modou Moustapha da len top togu maga mag mom ci bop Moustapha da wax na yeex na xamne Serigne Modou Moustapha du wajuram ndax top to gi nga xamne manam mom la ko dan top to ndax te lolu ben firul rek doyna ci buñ ma sam jëfëndiko li nga xamne mom lañuy jëfëndiko doom adam di jëfëndiko suñu jëfëndiko bu noppé Serigne Modou Moustapha fonk gi nga xamne mom la fonkon njabotu Serigne Touba gi da dan jël ci ciatu mbubum li jël len na len de len ci fomp ñu ci fomp buñ fompo bu genn di daw naan no bax mu naan li man ta sen talibi bay ke cela ñu genn di wax naan no bax talibi bay non la yare njabotu Serigne Touba gep ba ken ku nek mu samp la fam la wara samp tay ci ay jikko kon buñ koy wax day melne jikko yi sang ya masalan sayyidatna Aisha sayyidatna Khadija ak sayyidat ak yenen ñi nga xamne ñu andu nak sallallahu alayhi wasallam ñoo ñi la won muy jigen gu bari xam xam bi ci ñëk day melni ci fofu lañu wara ñëk tambulé ndax bo amé téggine ba nopi xam xama ci top yalla subhanahu wa ta'ala wax na né nit pour nga mëna ragal yalla dëgg fa nga xamus tout kon ku bari xam xam la won ba tax amna ay talifam yo xamné ñing ko doon génné lék lék bo xamné ab dénkan la amon digënté mak Seyd Muhammadul Mustafa doon premier khalif ci ku tedd gi sall Seyd Seyd Touba xamne ben Seyd Mohamed Seyd Modou Moustapha ko ci doon soñni diko ci xamal yu bare bare ci aduna ak mu wara doxale ci aduna tarikh bu xawa gudd la ndax yang koy deg mi ngi tambale nan man soxna may bintul khadimil mustafa may bëgg bind la ma shaykhu mustafa denkon ci ak talube ngir sayir sa manes na ko roy ba ci nam bagor sa ba fam jexé xamne mel danaka da koy soñni ci muy jaamu yalla di liggey di ñak jarñu moy nan ko na nga jaamu yalla dem bu fekke jaamul yalla ndax moy defal keruk alakhirah waye na nga liggey moy defal keruk aduna legi nak denkané la jël bind ko ci ay way def ko ci tarif nga xamne lolu jafé na lolu ci jamono ji ni soxna may bo bëgg ci gattal da nga nan moy jaamu yalla ndax keur gu mëna am so démé ñu la la jakk jaagi ni bible xol bibliothèque bi ñu sun nga daw yag na sëñ bi dana ko jël fi nga gis ni ba tambalé feulé li nga xamné Serigne Touba sul na ko fi ay mbindam kenn xamul lu mu toll kon soxna ci keur leppam alquran la won bañ na ko xol way waangi xol kan si alkitabu wal hadithu wal adabu la jam'u fiddatin wala jam'u dhahab la Serigne Touba waxon mom neena kam si ndambam manam trésoram moy alquran soxna ci ndamba mo nekul alquranul karim wal hadith ak hadith yunus bin sallallahu alaihi wasallam wal adab ak tegen la jamu fi dan du bolé bori khalis wala jamu fi da wala jamu zahab wala wurf alal ñu ruko won ndax amulon compte amulon dara nit ñe nekkon contam nit ñe nekkon bankam nit ñe nekkam leppam ndax lu am ci ñom la kamé lu am ci ñom la koy joxe kon nak soxna ci la sallallahu alaihi aisha waxone khulu ban la jukke yonte bi al khulqu al qur'an waye soxna setim khulquha al qur'an lepp al qur'an la ragal yalla gi dañ ci gën joxe ben misal bu gatt rek lu jamono ji tang dawo gis yaramam dawo gis bopam ta dawud muro sir yi nga xam legi mom lañ xam legi dere waye siru rabal lan tek ci bop ba lo xam na nga ndax mom seton na ne
li waxone li seigne touba wax ne jigen leppam xawra la mom dafa fexone ba bopam sax da wax gis te foko ma sana fek yit day samonté diiné ja manat ko deddone aduna la deddu aduna yit buñ koy wax deug deug du legui ni du ñu wax moy solo ci lim dedet da ngay solo yu jek yu rafet waye na ci rew na sax xol yalla dong mo cey nek nga xamne do ko sol ngir yenen waye da ngay xamne sa lepp dang ko jox yalla waye terewul na nga jekal sa bop ba kula gis soppa jax sok yow wala pit ku samonté won ak diiné lam dan don ndax da ngay gis ne yefi aduna da ko tekkale ak mukk digalul yalla tousu daan privilégié mom digalul yalla ci digalul ci jëfi jëfi aduna yi ni ni lo am solo xam day melne jambar la won bolé ci jambar la jambar gi nak fiñ koy waxé day melne kon yalla subhanahu wa ta'ala day wax ne waqtari fima ataka allahud daral akhirata wala tansa nasibaka min ad-dunya nga sakko al-akhirah ba mu melne tay ngay fatu yoonte bi deggal ko ci hadith waye nak yalla wax ne na nga jëfé aduna ba melne dang fi sax kon mom lim daan jaamu yalla lepp da na liggéey lim daan liggéey ni sax bi mo ni sax da na indi dafa melne def ñukoy wal ñom moy ñëkke defar da ñuy jox ñu xol ñu nit lepp dañuy jangal liggéey bi pour xamal ñu liggéey bi dafa wara sel wara set ba lañu liggéey da ngay sa loxo dang koy raxas ba mu set nga sa lepp set dal dam jëmtu kay tamit nonu day set sel dal ba nga xamni non lañ koy defé defar wala lepp mom ma ci daan taxaw wax deug yalla moñ ci jangal tété ñu ci yarnu ci dal ba lu ci nekk suñ koy def dañu xam nañ ko wala mëna defé dal ci anam yu sel yu mucc ayib dal biñu ñëw fi xamuñu dara mënuñu dara tamit ñeen ñu fi ñuy xalé ñu yarñu boba tamit li waron ci ñun def nako muy mu dalal ñu jang alquran biñu wacc alquran ñu jangal ñu liggé yawu ci diina ak l'islam dal lool lañ xam légui fuñ ko ci nekk tamit bo fi joggé fo dem di nga fa mëna nekk ndax li tax moy yar na la jangal na la tay liggé mom walum liggé tamit wax deug yalla fa tabarakallah ñun soxna ci li rek lañu yaré liggé amul dem fenn di taxawalu ji do def dara li so ci xeyé danaka bo paré lenen do ko tal da ngay ne ci sa bop rek ta du yaq suñu jaamu yalla dara waxtu julé julé da ngay dem julli lepp lu war ci sa diiné tamit dang koy def ni rek lañu bayé dal dañuy liggéey di jaamu yalla ci raji ni non lañu def magal ñëwé tamit ak xew yu mëna am rek ci diiné ji dañuy defal ay ciéré li ni ciéré ciéb lañ koy défaré ñun ñëpp mbolém ko yaro ci kër gi sax da ngay ñëw xana période bi ñum tollol ni ñak jog ak yoy way ñepp dañuy ñew ngir di bakelu ci liggey bi ak di fatale ko jëmi soxna may comme ñu dem kon dal bu ma san liggeelu ni dako évaluer nan la évaluer day jek jek xalé bi nga xane joxonako nit mu woko jox ko liggey bu tolok lola su ko defé bu baxé bu démé mu wo kam joxon kam joxon xalé bi nako ah wa kumba ah yow di jambar nga yow di jambar nga diw di mi ko gor gor bu ci daressé mun ka dil gor guñu mal gor gor ci nangam ak nangam mo tiss évaluation bobu nak ñu bari kilif yi bu bari mom lañu def waye mom la doon dem kon la soxna ci kum ci yar nak ba bayila xane ya fi mo la yewi bo fi joge fa nga nek ab bidiw nga fay doon bo xane bi man nga yari ab nek université bo xane bi ku fa dug bo lege yot man ngay nek di yari motax ku ci massana massa dal sax ku ci massana jot wax waxtu dal jang jot mo lay jël yobbu la nga dem jang te terewu ci sa solo massana gis ci kër gi da ngay gis ne day nemmi ko lu la indi ndax sabab ba tax nga ñew fi ndax jang ma mat na yépp dama leen nga gis amna ñoo xam leleg yefi ndaw da leen daan dal moy lu melni ñu xawa yokku tankay tuti da melni mom moy sonu ci sétal leen bokkum buñu la gisee mu ñu waxtaan ak ñoom defal leen bo wax leen ndax dara mo mënta ñak leela gis ñoom dañ fay nek xawa mu metti ci ñoom way na bo ñewé bo waxtaan ak mom bu la laajé nga tontu nga waxtaan ak yow da melni sa xel day delu ci wat baax ndax lepp likoy waral moy médecin la woon psychologue la woon psychologue la won ndax it moy nit ki bu amé jafé jafé ci dara ji ba dara ji metti faaw bo ñëwé mo lay dalalat ba nga jif waxtaan ak yow ci li nga nek xam la nak li moy li dëgg li moy dëgg alcorane moy li dëgg ndax yoonte bi waxon na né gën ci yeen moy ki nga xam na jang na alcorane wala ko diko jangalé kon mom motax fo da doon jéma soñné bu baax ci ay setam jang ab ciir sun borom moko joxé xam nga laylatul qadr ni mu yaggé nga xamné alcorane tudd nako ay témiri témiri ak soxna ci soga feñ ina ansalna fi laylatul qadr wa ma adraka ma laylatul qadr laylatul qadr khayr min alf shahr waye la jitu ban wacce ba soxna may tambali liggey bi gisunu kenn ci humanité ko xamne ki dalna sas wo di magal laylatul qadr waye da melne day ciir bo xamne bi sun borom moko fi bayyi bayil ko soxna may
señ bi fagaral wagaral ko ko ba kenn dalul ci saso bi nga xamé nak lég bëgg na la gël Serigne Touba mu jog né Laylatul Qadr man sama xel nek na ci kéro bi mi bu koy tambalé ñaari ganar yëm jëng xane mom la jëfëndiko mom la défon man ko togué man ko défar won Darul Mu'ti bam ko défar ba nopi bobo jëfëndiko kay melugul ni mel lu ko indi auto Ahmadou Mohtar bobu bi nga gis tay moko indi won bam ko ndé fekk Seigne Cheikh Mamadou Fadal bobu mo nekkon khalifa général des Mourides ndax momit wak Seigne Touba liñ baxo ba lañu def dara rek dañuy am digël mu dik ci Seigne Cheikh Mamadou Fadal melne da koy amul melne sax dik diko laaj digël jox ko ñaar jox ko gënaar yoyu señ bi ne ko am nga ci ndigal yamu ci sax daf na ko lepp lo xamna li baxo nañ ko jëfëndiko ci di teranga jukoy ray di tambali ci nak ba ci gileem lepp bu soobe yalla dang ko mujj di lotal ci bis bi waaw kon lolu moy sababu mu tambali le du qadir goko nim ko tambale moy bay ay tol tol yi amna ben tol bo xamne ma nga fete won penko am ben tol bo xamne ma nga fete wo sow bu defé bi guerté su defé né bu déwéné mu def bi dugub non la ko daan def lu ci ñor su noppé cheikh mo bu mahfous mo koy topoto dara du ci juk xana bu ñu gënë asak yi nga xamné moy li ci wara gën la ca ñoré lepp ñu def ko mu wajjal ko pour Laylatul Qadr gi nga xamné manu mom tol bobu tim nekkona occasion pour njabotou serigne touba gep ñu ci daan ñew di ci barkelu ndax xam nga soxna ci mom dafa yaatu won ci yaatal njabotou serigne bepp dañ ci daan ñew di ci barkelu buñ doon lim tay ji serigne ci duñ ko jéxal way ñom ñep ci gattal dal daana ñew ci barkelu ci liggéey bobu lu ci ñoratim ci Laylatul Qadr gi liko def waji ko Laylatul Qadr gi xadi manu modi ñew ma ngi fatlikou ben bis ben at ndaysan soxna ci ak baxam agna ba ci njanaaw yi ci Darul Wahab ci wetu soowu gi amna fi men sak bo xane mi sak mi nagn ko diu bam fess way soxna ci dagn ko bay picci diu ko ki ñu wax bu len bay len picci diu ko sak bam picci ñoko lek bam diex lepp jox len ko addi xam kon xam na Laylatul Qadr nit ñi dañ ci daan jeriñu di ci bok ñanaawi daan ci jeriñu lepp daan ci jeriñu duma la wax rek na le wak Seigne Touba kep waye mouride yi julit yi lepp ci daan japp waye rawati na njabotu Seigne Touba gi ko fi nekkon xana nek nga fi ci wak Seigne Touba rek da nga ci japp jappir wo xadi bu leer la am ci ay nit ño xamni ñi nak munu xulu na ñak tuddu ñu tambale ko ci Serigne Bachir Sar jaamu Serigne Touba ndax ganar yoyé daf ne won soxna ci bi len Serigne Cheikh Abdoulaye bolé daf ne ko ganar yoyé ganar bu ci na ko def jundi ganar nga xamne kon mom at bu ci daana joxe ñaari jundi ganar pour ci Laylatul Qadr goge noné lako soxna may galas momit nonu lakoy defé bu Laylatul Qadr ñëwé amna tonnage bo xamné bi buñ la waxon né mom la indi ci Mouraké da nga nan li mënta am lu bon dañ mat 2 tonnes lepp mu indi ko ci Mouraké japp ko ci bis ndax mom soxna ci dafa nek wajuram nek serignam bu diké fi du nango tok ci kaw waye day soxna ci soxna ba nek ci kaw mom ci souf lay tok ndax and ak mom la gey bi señ cheikh o balla mi nga gis né mo nekkon borom kërëm moko yor ba fi pi joge kenn ñu ratuko señ mourid moustapha moko top do joxu ko mu yor ko nam ko yoré la cheikh oubala mok señ bi ño bok wajur kon soxna may ak señ cheikh oubala delu yor soxna may kon mbokam la 99 la gën la magal ko lay def lay lutu xam juroom fukki ak yi mat sekk bim fi joge man na am xol yi nga xamne ak xel yi nga xamne dañuy gëlem amon jortu ne liggey bi doomi Serigne Touba kene mënu ko don lañ ko dan wax nan doomi Serigne Touba kene mënu ko woto amon nañ ci titange waye soxna ci ñi nga xamne ñumul fi bayyi mu Cheikh Mahmoudou Mahfous Mbacke muy soxna Bari Mbacke mu Serigne Cheikhna mom la don wax mu Cheikh Abdul Hatmi mom la don wax mu soxna asumi malay wax serigne ishaq mbake malay wax ak njabot serigne yep nang ci ku ci japon ben japp nga ci fuk ak dawair yi nga xane nak dawair yi daire yi nga xane serigne touba dong mo len ñor lolu taxna ba fu soxna ci bayiwon Laylatul Qadr rek ben yobbu ni ko lepp ñaar ko tejji ndaw ñi ak jigeen ñi am nañ repère bi moy soxna may
ndax li bam ko liggey bi liggey bu tole li tax bu ngi tambali bobu ko ne kep la 1949 la ko tambali ci 25 la gane aduna kon bim koy tambali ci zahir bobu ko di la kon ndekete ye nek goné du té nga sété responsabilité jëm ko yenn nang ko wara yano kon goné yi nañuy roy ci soxna may deng ko wek mom muy goné gor muy goné jiyen nañuy roy ci soxna may ci xamné responsabilité des kay nungu yanu ko lu la ci fekk nga xamné mom la mo la ci fekk mu melni nak dina xawa jafé fan yi dina xawa jafé jamono ji légui wax day melni la crise des valeurs amna ci bari bari yum yam dan def masalan soxna ci daan jang alquran foko fek legui day melni bari na suñu mbokk jigen ñoo xamne muñtuñ ko lire soxna ci daan samonté di dem bari ñoo xamne lolu xawna len dal da wo gis bopam sax waxuma la amna ñoo xamne lolu xawna len raw masalan bi ci desit moy da wo gis mukk kuy joy ta fo fumpu say roñ waye bu dé légui na day melni dafa xawa jafé légui té buñu waxé buñu bëggé buñu gisé né dëg dëg né wa baax mom amna bu baax amna ba légui gañu baax ñun amnañ ba légui waye yoonu baaxu légui mo bari xaxam motax té pour ñu ci mën ci jaar faaw mu muñ yu bari bari ndax ñoom dañu muñ lu bari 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 ba neexay bi doga ñoo kon da ci baaxit suñu mbokk soxna yi buñu bëggé tekki ba melni ñooñ ba melni maamam soxna jaara ak ñim bokkal Serigne Touba ak baaxé ci mom dañuy roy ci ñoom liñu roy ak ñoom moy dañuy muñ la nakari lu nak dañ koy muñel neexay bi mo da am sax lo xamne loolu la daan mandal namputal ci ay doom ci ak njabotam ñepp loolu la ñaan namputal tay ba legi day melne fo ci gis ab defaram day melne reference lay nekk fa mu nekké mo da am sax lo xamne lu mata bayyi xel ndax nam meloon mom jafewut ci ko gor gor lo waye jafé ne ci ko xam da nga tok ba nga say lox bëgg melne ñoom yalla nak may kenn ci ay loxoy ñaan Mam faati mbacke doomi Seydi Ritaali Yaadi sunuk Serigne te noppa bokkoon Taalibeen mbokk yi ñëpp a bokkoon Di jaay naram tàngaram battaaram ba Ak teela dem nga mu dem ca Cheikhu Bamba Sittatu Xaadimu Rasuli dem na Fekki Serigne Touba xanaa ko